asalaamaaleykum wa rahmatulah sunu mbokk yi tonton Astou TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am kontaan ak mbégte tey di ñëw jàkkaarloo ak yéen seen émission bi si biir ginnaaw yi sant yàlla suñu borom ñu si gën si biir rek ñu ngi nuyu di ziar fépp fu kilifa di nekk aada nekk te ñaan yàlla ñi nga xamante ne ñoo tawal ak fu ñu mënti nekk moo xam si kër yi la wala si la nga hôpitaux yal na yàlla fëgg seen bopp may ñu wër ak wër ba ñi yàlla teg nattu nag ko caabi féete leen ginnaaw yal na leen yàlla tegi boobu natt ba ñu mën a delluwaat seen activité te ñaan yàlla mi am jàmm yàlla na yàlla defal jàmm weer ju sell ji ñu dugg nag muy weeru koor gi ñu leen baalu àq di leen baate ñaan yàlla bépp jàmm ji si jàmm yàlla nañ ko suñu borom nangu di am kontaan ak mbégte tey jii bokk ak sama naataangoo platé Eva maa ngi lay ziar. asalaamaaleykum wax internet ak 7TV ñu leen di nuyu di leen ziar di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ñaan yaa suñu wax way daw ñu jiitu ñu yërëm leen di ñaan ñu tëdd ca hôpitaux yi ci biir kër mu bëgg seen bopp ñu delluwaat seen activité waaye dañu fàttali caabi féete ginnaaw yal na leen yàlla may wér ba delluwaat seen xel ndax ñu nekk seen tàngoor di am mbégte contentement ñu ci plateau bi di si biir soxna Jara maa ngi lay fay. macha allah soxna Eva tey jii nag mooy invité wu la seen émission li si biir nag tey jii comme li ma ko waxee nekk na émission boo xamante ne lépp li jëm si société bi la ñuy waxtaanee dañ fay nekk pour la sottante xalaat ou solution tey nag li si biir li ma andi mooy divorce femme divorcée ñoom laa andi comme débat bu nekk loo xamante ne lu mel ne dëkk bi parce que dama daan gis à chaque fois femme yi nga xamante ne yàlla da leen nattu divorce lu si ëpp dañ leen di jugé teg leen loo xamante ne ndeysaan parfois dëkkuñu fa mu nekk lu doy waar. waaw kay jërëjëf soxna Adjara madame Niang mun naa ne tey andi nga thème bu am solo muy femme divorce ndax tey femme divorce bu amee jëkkër tas rek tey ñu lay classé ci biir or que ni demee noonu ndax règle boo gis am na exception dëgg la tey nii ci ñu ma mën a classé yi ci mel ni man xëy na ab bonte moo leen tax am na ñoo xamante ne nag yaa sëy suñu borom bu ñu ko yemal fa la yem mais da am na ci ñoo xam boo sëyee tas boo génnee sax ñëw ñu ne taxawaal ci woon boo doxee dem fenn ne ah dem defi na lu ko neex te or que ni demeewul noonu ndax tey jigéen bi dugg ci sëy rek ñaan mooy yàlla dugg ci sëy ci biir loolu tamit nañ ciy bàyyi xel di xoolaat suñu bopp di xoolaat li wax bu baax. am solo la benn jigéen ñaanu yàlla dugg si sëy génn si wante dafa nekk loo xamante ne yàlla su la si nattoo kenn mënu si dara naan ko li nga wax dëgg la ñenn ñi sëy taxu leen a jóg dañuy dugg génnaat uniquement rek pour mu joxe réew mi dugg naa si sëy génn naa am naa liberté maa moom sama bopp wante yow nga yaakaar ne ñi nga xamante ne à chaque fois ñoo am habitude di juger jigéen ñi nga xamante ne dañoo divorce naan dañoo bon bëgguñu sëy dañoo bëgg lan moo waral loolu est-ce que nit war na mën a juger moom doomu aadama. waaw soxna Adjara madame Niang gis nga juger kenn doom moo koy yor muy yàlla suñu borom jala jalaal ndax kooku doo nga mën a xam doomu aadama leneen doomu aadama loo ko xam-xam suñu borom moo ko gën a xam ndax tey yaakaar naa ne booy lijjanti paanu mbalit booy lijjanti si woo mbalitu jaamu yow lijjanti sa paanu mbalit ndax am nga ko ndax tey comme loolu dañ koy fàtt damay dégg magi bi naan jigéen moom bu ñu ko xasee ba sàkk yëkkati rek bu dee kenn ci kooku lay dem bu dee ñaar allah kuli aay fa lay jaar dafa ñoo xam ne nag yàlla moo leen na tolloo buñ duggee ci sëy du yàgg di divorcé du question que ni bëgguñu sëy wala ab bonte la dafa fekk ne ànd dagane noonu la tàqali koo dagane ndax tey moom sëy bakkan la rek ba yàlla yemal fa lay dem nit ñi ñu xamee ko noonu ndax tey dugg ci sëy génn benn jigéen ñaanul yàlla dugg ci sëy génn wala tey sëy fii bu subaa nga sëy fee tey di am ay doom wala di xaajal sëy butik sa doom sant Fall ñi sant Ndiaye ñi tëddee sant si loolu benn jigéen ju baax ñaanu ko yàlla dañ ci bàyyi xel tamit loolu benn jigéen ju baax ñaanu yàlla jur ay doom ku si nekk am sa sant bopp wante yàlla su la ko séddee kenn mën si dara wante xaste moo ñu warul nit warul jàkkaar morom doomu aadama di ko jugé rawatina di ko xaste à chaque fois dañuy naan ku jégagul der waroo xas ki la yow soo muccee say doom muccuñu wala say sëtaati sëtaat sax muccuñu donc à chaque fois nañu bàyyi xel nit ki natt su ko dalee si dara rek ñu koy jugé mais yow nga yaakaar ne divorce yi lu si ëpp li di am lan mooy waral cause yi. waaw divorce yi tey li ci ëpp dem cause yi lenn rek la ñu nëbbante jikko yi ndax tey mën naa am tey sama côté maa moom ñu génn moom jikko ji ma ko wonoon ci sëy ci génn ca ngoro ga bokk teg jikko ji ma ko won ci sëy rawatina tey de même tamit que góor ñi jikko yi lay won ci génn gi du bokk ak ñu lay won ci sëy yi léegi loolu nag day causé ay divorce yu bëri ndax tey nit ki booy àndal moom ngeen ànd ci dëgg ak ngor ak sutura tamit ndax tey duñ dëgg du yàgg te ngay gis tey sëy bi ñu tax ci benn fan ci benn weer 3 mois 2 mois
3 mois 4 mois sëy la tas parce que lan ay fen moo ko la te war naa mën a ñàkk waaw sama gis dëgg la nëbbante jikko tamit mi ngi si parce que da ngay gis comme ni nga waxee ne ku mel ni madame Niang bugg ku góor kii rëccu ko mu won ko jikko joo xamante ne impec ku góor ki tamit la même chose te xamuñu ne nit du ñàkk sikk muy góor di jigéen ñëpp ay am sikk nit bu fekkee bëgg nga ko bëgg boobu nekk loo xamante ne lu dëgg si yow la te am nga yéene si yow ko te yàlla rek a tax bu ko nëbbu réellement li nekk si yow wan ko li ne si yow su la siy bëgg mu bëgg la si su la si du bëgg mu wàcc na nga dem wante à chaque fois divorce yi ni ñu koy waxtaanee ñenn ñi parfois dañuy naan sëy yi léegi soo gisee divorce yi bari amaanaam xale yi dañoo raxas loxo mag yi ba mu set si seen sëy moo tax waaw mun naa ne xale yi dañoo raxas loxo mag ba mu set sëy waaye am na yenn mag yoo xamante ne si jar na ñuy raxas seen loxo ci sëy parce que tey bu dee tey man mënuma concevoir tey ma am doom sama doom am jabar tey sëy bi mën naa ci war a jàpp mais bu dee tey coow day am muy rubalante ci suuf di jaar di féeteeg sama doom loolu mun naa ne problème day gën a yokk am na mag yoo xam ne dañuy defar yore seen puso rek di ñëw waaye am na mag yoo xamante ne si loolu dañuy ruube rek daa gën a xam am na mag yoo xamante ne defar rek a leen tax a jóg dañoo jël seen njaboot ak njabootu jàmm yëpp boole leen njaboote leen seet si yàlla da ngay gis doomu jàmm ju ñëw si seen kër ndeysaan su jotee seen doom bu góor sax kooku la ñuy jox dëgg seen kaw doom ndax lan bëgg mu sëy te yàlla rek a tax wante mu am mag yoo xamante ne comme ni nga ko waxee la yàlla xam doy na te ñuy jégalu si kàddu yi ndax kilifa moom mu munti mel kilifa la da ngay gis doomu jàmm ji ñëw sëy sa kër nga jël sa doomu jigéen teg si kaw wala illaa su jotee jëkkëram doo jéem a sax xool pour rafetal wante da ngay jël sa doomu góor teg si kawam jox ko tool mu nekk loo xamante ne xol du ëmb yi koy bës moo war a yesaay ñenn ñu bari di fippu mais divorce nag moom pour man nag dëgg nekk yàlla kenn ñaanu ko yàlla wante yàlla su ko séddee nii danga ko war a nangu wante tamit nga éviter yenn yi nga xamante ne pour ñun bañ laa jugé dëkk la foo xamante ne dëkk ko fa. waaw d'accord li nga wax tamit dëgg la divorce kenn ñaanu ko yàlla mais nee nañ war na ngaa mën a moytu comme ni ma ko waxee rek soxna Ajara sëy moom kenn ñaanu yàlla dugg ci sëy ci biir yaa ngi dégg mais am na mag yoo xamante ne si ni tey yenn goro yi ma ko sañ a wax tey dañuy am seen goro seen biir kër yaakaar naa bu jógee ci kër ñëw sa kër kooku tey say doomu jigéen sax kooku nga jur doo ko say doom ndax say doom dañuy dem bàyyi la ko yow sa goro boobu mun na tooñ sax sa doom nga faral sa goro sa doom nag bu demee nga wóoru su nga ne ko yéen yaa tooñ li nga def tegoo ko fenn waaye bu ma waxee nii ak nii ak nii ak man gis naa am na goro boo xamante ne benn mère ndeysaan yàlla na jàmmam yàgg doomam ak gorom bu ñu musaan xuloo man gorom sama xarit la wallahi azim dafa may reen sama xarit yee tooñ mais bu ñëwee tool bi doom ji la koy teg bu doom ji demee doom ji wax waaw yaay yow lu ma wax rek nga jël kii faral mu andi doom ji coow doom ji day obligé ne bu doom ji demee mu wax ak sama xarit xam nga loolu kon tool loolu day dafa mat kilifa ndax kooku tey mi ngi defar sëy loolu daal nañ ci gore bi ci bàyyi waat xel ak nag ñi ma ko sañ a wax nañ ci bàyyi kooku mi ngi sëylu borom mi ngi wan ne borom bëgg naa nga sëy te dama la siy jàppale wante awa man dama daan dégg ñu ne bu njëkk ba sooy labat da ngay gëstu ki ngay labat bu mu mel soo ko muy góor di jigéen soo koy takk tamit dañuy tànn jour bu ñuy takk wante day nee na da ngay labat jigéen ki ngay labat doo gëstu ban genre nit la te léegi sëy yi n'importe quel jour lañ koy takk xooluñu tuuti jour bu baax ak jour bu bon te loolu yëpp da see am solo. waaw madame Niang Olof Njaay dafa am wax ju am solo ni ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom tool dëgg la tamit gëstu da ciy baax mais tamit nit ki tamit di nga ko gëstu taseeg noonam bu ñuy fàtte loolu ndax des fois di nga laajte nit ki nga taseeg noonam yàlla waaye tamit gëstu aussi da ciy baax xool xale bi ban famille la xale bi yan mooy ay jikkoom ni mu amee ci jigéen ñi noonu la war a am ci góor gi ndax tamit nee nañ jëkkër dañ koy jabar dañ koy tànn même jëkkër aussi dañ koy tànn mais dañoo toog ci jamono joo xamante ne si kenn mënatul xam nit ki mënoo toog xam léppam ndax tey nee naa nit ki dafa lëndam tey boo xoolee takkandeer bu weex sax doo ko gis te doomu aadama tey dafay nëpp boppam doomu aadama da ngay nëbb boppam nit dafa lëndam wante Eva yu mag yi daan jaar rek ba léegi ku topp si yoon boobu moom pour man doo réer parce que li nga wax ni nit dafa lëndam dëgg la wante parfois mag yi soo bëggee ku jigéen gi soo bëggee jigéen balaa ngay xuus si moom li nga njëkk a def waxal sa kilifa mooy def si mbirum diine ak aada ak cosaan mooy def recherche nga xamante ne na la woon ne kii nii kat seen vidéo ànd na soo duggee si moom sëy bi mun naa sax mun nga si am njaboot ju am barke wante léegi xale yi dañuy labar ba la su dul takk ñu soog a ñëw wax ko seen waajur fekk na seen kàddu jiitu na leen ba pare mais loolu tamit erreur divorce yi mi ngi si. waaw loolu dëgg la ndax tamit gis nga wayjur dafa foor ndax ginnaaw yàlla yi ci wayjur doo toog wax naa ko samay biir wax nag wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom toog
bu njëkk suñu maam bu ñu bëggoon soxna seen doom yi bëgg soxna wala seen doom yi bëgg borom kër dañuy listixaar dem ci maama ni xool ndax loolu tey ayut ay nit mën ngeen a bëggante lool teg seen bidéo àndul mën ngeen a bëggante lool bu ngeen ñëwee nii tey ngeen reyante bu demee ngeen namante bëggaat koo gis fekk ni bidéo àndul rawaani jubóowu yooyu aussi tamit day causer ay divorce ndax des fois da ngay gis divorce yoo xamante ni si doo jotee ak sa jëkkër du jotee ak yow dara tëb rek ne fase naa la yooyu yëpp tamit jar naa bàyyi xel moo tax ma ne divorce yu bëri exactement moo tax li nga wax sànq rek ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom divorce yi léegi la ëppee bu njëkk ba divorce néew ma woon amul mais naaka bariwul comme suñu réew mi léegi mu mel te loolu yëpp ñàkk gëstu la mu nekk loo xam ne lu am solo la wante soxna Eva man dama daan gis si weer bu nekk dañuy tàmm jour bi ñuy takk see ak jour boo xamante ne ñu si takk see wante léegi n'importe quel jour la ñuy takk see te n'importe quel jour la ñuy yeb see pour mu dem see. waaw soxna Ajara madame Niang li nga xam dëgg la ndax tey am na weer boo xamante ne damay dégg naa kenn ci takk say muy baraxlu kàddu olof yi nag daa desee leer baraxlu dégg naa muy takk say kasu rajab waroo cee war te yooyu yëpp tey yaakaar naa ñu génération jeune fu nañuy def ndax ñun moom bu ñu xasee ba bëgg rek suñu mi ngi noonu bu ñu xasee ba bëgg rek suñu mbëggeel lañuy jiite ñu ne waa jël ay istixaar sax dañ koo jël te yee fa nekk boo waxee ñu ne yooyu ay bidaa la yàlla pare na ni mu soxla ñu dëgg la aussi yàlla pare na ba noppi ndax sëy moom du ay caaxaan suñu borom moo koy takkal boppam ndax na ko takk ñeent fukki guddi muy doog a wàcc fii ci àddina xam nga kon noonu doonul ay caaxaan mais du gëstu aussi da ciy baax ndax istixaar tey bañ na ko boo demee ci alxuraan sax di ko fa gis kon nañ ko ciy xool wante li ma faral di wax rek sama mbokku jigéen ñi man tey jii Eva su ma nee damay sëy te yow sëyoo ma bëgg laa def xarit bëgg laa def àndandoo te yow nga xamante ne sëyoo macha allah da nga nekk femme indépendante est-ce que sama relation ak yow parfois du andi gàllankoor sama biir néegu sëy. waaw madame Niang xam nga dañ ne jigéen moom boo xasee ba am borom kër rek nee nañ beneen vie ngay adopté wu ndax tey boo xasee ba am borom kër muy xarit da nga koy baare àndandoo da nga koy baare jël sa jëkkër def ko sa xarit def ko sa àndandoo ña ngi koy fekk def nañ seen famille mais tey bu dee tey da ngay sëy nga fekk mel ni man nga xam ne sëyu ma nga bëgg naa def àndandoo tey fu ma jëm nga topp ma lu ma def nga bëgg koo def rek amaan na am ami mun na bañ a doon benn ndax tey ka am jëkkër ak ku amul jëkkër boobu yenn yooyu tamit day causé ay problème mais tamit am na ñoo xamante ne si wax dëgg yàlla amuñu jëkkër mais ay conseils yu baax lañuy jox ñu am suñu jëkkër dëgg yàlla li ma wax rek règle boo gis am na exception te bépp la am na xarit yoo xamante ne si wax dëgg yàlla ay xarit yu baax lañ duñu jug di conseil seen xarit pour ñu toog seen biir néegu sëy lu am solo la néegu sëy nekk na loo xamante ne kenn du ko foowee nit ki lépp loo xamante ne yow yaa am gis ku jigéen ko wax illaa ku jigéen ki moo gis ku góor ki yéen ñaar ngeen bëggante am yéene sëy te yàlla rek a tax lépp loo xamante ne mën na andi gàllankoor si biir néegu sëy da ngeen koy éviter muy góor du jigéen mu nekk loo xamante ne lu am solo la parce que chaque fois dañuy faral di naan rek ay kilifa suñu xasee ba jóg ba takk sëy nekk na loo xamante ne caaxaan amatu fa yéen ñi ñu mayee yéen a war a gore dox sëy bi wax ko mosul si àq te yàlla tax wante nga yaakaar ne parfois manque de conseil amul parce que ñun xale yi léegi suñu xel bopp la ñuy demee. waaw ñun xale yi léegi suñu xel bopp la ñuy demee moo tax problème yi ñooy dëkk ndax nit koo gis rek daam cër bu mu leen ndax tey kilifa yi mënuñu leen génnee ci sëy ndax tey problème bu amee est-ce que bu àggee fee mën nañ koo régler suñu bopp lu ñuy wax nañ koo ni kilifa yi kon ça veut dire que ni ñooñu tey am nañ ci place ndax tey sëy surtout ma tey ñun génération da ngay gis ay xale yu ndaw tey di dugg ci sëy te nee nañ sëyu xale mag yaa cay jàpp kon mag yi bu ñu leen ci génne ndax tey ñoom ñooy suñuy jàllale dañu doon naan ku la jiitu si nekk bu lëndëm wala fu ñuy jaar suñuy mag suñuy kilifa nekk na yoo xamante ne ñoo war a doon suñu royukaay yow mi dugg si néegu sëy bés boo gisee loo xamante ne jaaxal na la sa yaay ngi fi wala illaa gis nga mag bu jigéen boo xamante ne jiitu la si néegu sëy 5 ans avant wala tante bu la jege wala bàjjen nga war kaa laaj conseil wante ñu dañuy demee suñu xelu bopp yaakaar ne ñoo xam lépp yaakaar ne sëy si internet lañ koy jàngi alors que c'est pas ça dañoo am suñu aada am suñuy cosaan am yoo xamante ne moom lañu war a doxale suñu néegu sëy ba ba ñu gis lenn loo xamante ne jaaxal nañu wante léegi nag moom suñu xelu bopp suñu xalaat bopp la ñu demee moo tax heure de problème yi bari loolu loolu. waaw léegi suñu xelu bopp lañu demee suñu xalaat bopp ndax mën naa ne tey yenn jigéen ñi ma ko sañ a wax sama xalaat bi sëy tey man sama mbubb bi lañ fa def xam nga gannaaw mbubb moom neex naa sol neex naa sol yaa ngi dégg am na yenn góor ñoo xamante ne si nii tey mën naa ne may naa sa baat seen catu laaj bi te ñaar ñooñu tey bu dee tey rek sekk nañ néegu sëy boobu du yàgg
ndax sëy tey il faut am koo xamante ne dem esprit de dépassement il faut am koo xamante ne si tey problème bu amee dina xam ni mu koy gérer ndax léegi bu gën ci nit ki tey mooy koo xamante ne problème ne tak ñëw moom dina xam ni mu koy gérer à 100% ci dal ak tey ak jàmm surtout dal waaw surtout dal bu am solo la surtout dal lu am solo la ñuy waxee rek ay ñaari waay yu dencante yi foog kenn ki ëpp xel moromam wante fekkee ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo xel nag moom problème du ñàkk parce que kii su ñoo dee jëm fee kii ñoo di jëm fee chaque fois c'est ay tolof tolof la ñuy mujjee te li ñu waxee chaque fois sama yaay chaque fois day naan sëy joo xamante ne chaque jour kalaame chaque jour jàppal bàyyi da ngay dem ba finalement yow da ngay soof ñi nga nekkal te soo soofee ñi la nekkal suñu croiser les bras seetaan rek suñu la jàppale wu dëgg sëy bi mën naa naxa saay nekk loo xamante ne lu am solo chaque jour kalaame waxuma la soof ki nga nekkal ñi nga nekkal muy kilifa yi sax mais yéen ñi nekk yéen way dencante yéen a ngi ta soofante seen bi xam nga tax détail bi moo baaxul gis nga ne tey waaw détail bi moo baax doomu aadama tey booy kaas da ngay kaas tey di jar a kaas wala booy kalaame tey di kaas di jar a kalaame mais bu dee tey sama yenn morom yi nga xam ne jot nañ seen jëkkër tuuti bu génn dem kalaame am na yenn góor ñoo xam ne tuuti la leen seen soxna bi def ñëw ñu génn dem kalaame te yooyu yëpp aussi war naa mën a ñàkk ndax yaakaar naa ngeen ñu bokkul néeg bokk même la bu ngeen tëdd am na yenn problème yoo xamante ne war ngeen ko mën a régler si mënta ñàkk sax soxna Eva nag bu ñax laa mel ne dëgg yenn saa yi ñu laal doon fekkee duñu muñalante dara dina doy waar loolu day sax xaw a doy waar kon comme que yéen daal yéen a bokk néeg bi bu ko di jotee kenn du leen fa fekk yéen ñaar toog leen ngeen waxtaan du ñàkk di ngeen tuddee te ngeen daan tànn sama gis-gis boobu mariage communication la communication moo ko laaj te léegi communication boobu moo ñàkk ci pour c'est normal parce que ak internet bi mi ngi ku noonu wàcc jàkkaarloo sa téléphone noonu soo nekk si groupe whatsapp bi yaa ngi si facebook bi wala yaa ngi si tiktok yi di yooyu manque de communication lay andi te chaque fois manque de communication fu mu dugg réeroo moo fay am te réeroo soo xasee ba ñëw si couple rek yàlla su leen jàppale wu dëgg-dëgg mën na leen pousser si divorce mu nekk loo xamante ne kenn ñaanu ko yàlla ndax benn jigéen ñaanu yàlla dugg si néegu sëy di si génnaat wante comme ni ñu ko waxee rek yàlla su la ko natoo parfois kenn mënu si dara soxna Eva sunu temps bi dem na waa région ñu ngi ñuy signalé looy tàggatoo. waaw soxna Adja madame Niang di amaat mbégte contentement ñëw bokkaat ak yow plateau sa émission bu am solo bi di si bi nga xam ne thème yu am solo ngay andi comme ni nga koy waxee rek ñëpp ñu fi bul gisee kenn mais dañuy andi rek suñu xel suñu xalaat sottante xalaat ci nekk di ci mën a jëriñ njëriñ waaw di leen jox rendez-vous nag ci beneen numéro incha allah. merci beaucoup Eva moom kontaan ak mbégte ji jàkkaarloo sama émission li si biir may wax jigéen du dem sans góor góor du dem sans jigéen nekk ñoo xamante ne dañoo war a kon suturaalante jàppalante ku si nekk jéem a am compréhension si sa morom seen communication la mu nekk loo xamante ne lu am solo la ma leen di waxaat rek si weer ju sedd ji ñu dugg nii muy weeru koor gi bépp jaamu ji fi jaamu yal nañ ko yàlla nangu te yàlla nañu yàlla yombalale li ñuy dogoo siise yeeg mbayeen yi leen jox ndig dajal beneen yoon di ñaan yàlla yàlla mi am jàmm yàlla nañu yàlla defaral jàmm si sunu réew jaa ngeen jëf